yenn saay am nga yaakaar si nit ba nga xam ne musuloo foog ne si bunta yu moo génnee foofu su la fa génnee rek daf la dee jural naxar jural la tiis jural la mettit si sa caabi bànneexi xol nekkutoon si loxo doomu aadama naka ngay dundee lan ngay yëg sa yaram bi saa su nekka lu dee tax ñu jël mettit bi sampa ko suñ biir xol bi ko rek mooy dañ dee wax suñ boppa ne kii su ñëwee wax ñu lu tax mu def lum def su ñëwee expliquer boppam kii su ñëwee mu baalu ma aha kii su ñëwee mu wax ma digga bi keroog lay mun a firi suma boppa lii la te sa xol baa ngi xat sa yaram bi di metti nga am naxar pour nga des ci biir mettit boobu noonu loolu jàngoro la